salaamaaleykum wa rahmatullah njàccaari njolloor wërta daanu cim yeer Ahmadou Diongo Baye jagal du noppi fekk coronavirus bi mi ngi ci sun biir ay Sénégal yeewul nelaw yu doy na njàccaari njolloor wërta daanu cim yeer li tax ma tiit mooy coronavirus bi ak kaa yi docteur yu di wax communautaire waa réew mi mel ne faale wuñ ndigal yi néew na kuy tegtaloo xalaati docteur te nguur gi tëj na ay rapport ak port bi te jàkka yeeg jumaa yi tëj frontière état d'urgence couvre-feu teevu nuy dox te jaxasoog donjo bi doy na ak waar te benn cas communautaire mën naa law ba àgg ci junni yu teg ay téeméer yar mu ñu sàng moo di cas communautaire neexi ba teg xoole du tee tabbi ca biir te ku ca daanu loru lor njabootam lori dëkkam te nguur gi dong nga koy aar su dee dëgër bopp la mbaati sàggan moo ko waral xamal ne def nga bakkaar te ku ko def na xam ne war na réew mi atteb ku rëy nit tey ko mën na koo gaar waa Sénégal nan ànd xeex virus bi bu ko ne ngànnaa yoo du am fu muy jaar woo naa ku doon gorus julit ci xeex bi nun ñëpp nan engagé dooni soldaar bun ñu tëjoon ci kër yi mbaa nu yeew nu te soppi wun noon bi du jóg ci suñ biir covid 19 dun bi la xañ liberté sampum dëndëm di bàkku mel ne mooy góor tënk démocratie ngor ak diine te xàmmewul jaam sang mbaa dag ak buur taalube ak sëriñ la noon bi yemale du ràññi aw xeet mbaate askan ak giir covid 19 bi nanu ànd xeex ko nan boole suñ doole te xàcca doo dóor na ku ne xeexe xol te jiitalum xel fekk mi ngi ci réew mi kenn wër te yandoor virus bi tax na kenn du wóolu kenn ñàkk gi tar ku bëgg a lekk fa suur man kaddu yi la nun danaa ko gaaral ñaan yàlla mbas mi jeex bi jaay yi muxtaar àllarba juróom-ñetti fan ci weeru avril 2020 Mbàkke Bawol Ahmadou Diongo Baye jagal ba leen ma ak jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf tey ngeen aar seen bakkan ci jàngoro yi di leen aar seen njaboot ci jàngoro yi